أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dañuy ñëw ak yéen tey ci tontu ab laaj wala sax ci ay leeral yoo xam ne ay bokk ko sàkku mu aju ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. muy laaj boo xam ne tontu nañu ci ba tàyyi ay benn nit, waaye mel na ne dafa aaje yaatal tuuti ndax ba tey ñeneen ñi ngi wéy di ci sàkku ay leeral. mbokk yi ñu bari dañoo jàpp ne julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gu àndut ak sëlmal baaxut. maanaam lu mel ne nga ne allahumma salli ala muhammadin yam ca bañ caa boole baatub wa sallim, wala nga ne sallallahu ala muhammadin yam ca bañ caa boole baatub wa sallama. loolu kon mooy assalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam gu àndut ak taslim, maanaam gu àndut ak sëlmal. mbokk yi bu leen jàpp mukk ne boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sëlmaloo ci moom comme ni ñu ko leerale léegi, sa julli googu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baaxut. aha kay baax na lool, dafa fekk ne boo ca boolee sëlmal ci moom day gën. mi ngi mel ne nga julli ci moom tamit te boole woo ca waa këram ak i saxaabaam, teewut sa julli googee ci moom sallallahu alayhi wa sallam baax na lool. waaye boo leen ca boolee ñoom waa këram ak saxaabaam da cay gën. niki noonu boo sëlmalee ci moom bañ caa boole julli gi moom it teewut baax na. maanaam lu mel ne nga ne assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, loolu rekk baax na. kon ñenn ñi nag dañu sukkandiku ci aaya bi ñu sun borom subhanahu wa taala sant ñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir wax ne faaw booy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa war nga boole ci sëlmal ci moom. aaya bi mooy inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. sunu boroom dañoo xamal foofu ne moom ci boppam ak i malaayikaam dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di cay teg nag ne ñu dee leen julli ak sëlmal ci moom. boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bari te am solo lool, waaye ngir bañ a guddal rekk dañuy indi tuuti ci ay firnde yuy wane ne boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rekk yam ca baax na. maanaam boo sëlmalut ci moom tamit teewut sa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam baax na. boo sëlmalee dong tamit ci moom bañ caa boolee julli ci moom teewut baax na, comme niñ ko waxee woon. mbokk yi xeeti salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxal boppam ci làmmiñam bari na lool, te yi ci ànd ak taslim maanaam sëlmal néew na lool. boo demee ci téere bi tudd alqawlul badi' bu alxaafid as-saxaawi wala sax saadatu daarayni bu an-nabahani indi na ca salaatu yooyu may wax jële ko ci alqawlu badi' boobi téere bi alxaafid as-saxaawi boobi. ñaar yooyu yëpp boo ca dem da nga fa fekk lu mat 40 xeeti salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yu ñu jëlee ci xadis, maanaam yu jóge ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lu toll ci ñett rekk ñoo ci ànd ak sëlmal ci yooyu ñu indi foofu. saxaaba yi dañu ko daan laaj moom sallallahu alayhi wa sallam nu ñuy jullee ci moom, mu di leen wax nu ñu koy defee, te xeet ya lañuy bari yu néew ñoo ci ànd ak sëlmal. mënuñoo indi yépp, waaye ku ci soxla lenn ci ay leeral wala lu gën a yaatu mën ngaa dem yër téere yooyu ñu tudd léegi.
bokk yi lenn ci salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yooyu nga xam ne jële nañu ko ci làmmiñu ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ca allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahim fi laalamina innaka hamidun majid muy as-salaat al ibrahimiya te booy taaya di ko wax bala ngaa sëlmal salaatu googu amut wasallim maanaam amut sëlmal te ci làmmiñu gën gi mu def sallallahu alayhi wa sallam la jóge loolu di wone ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam gu amut sëlmal teewu ko baax lu mel ne ba tey allahumma salli ala muhammadin annabiyi al ummi wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin annabiyi al ummi wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid googu tamit ci làmmiñu ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko te amul wasallim maanaam amul sëlman ba tey allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahima innaka hamidun majid allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahima innaka hamidun majid amul sëlman te ci làmmiñu ku tedd ki la jóge ba tey allahumma ij'al salawatika wa barakatika ala muhammadin kama ja'altaha ala ibrahima innaka hamidun majid ba tey ci làmmiñu ku tedd ki la jóge te amul sëlman allahumma ij'al salawatika wa barakatika ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama ja'altaha ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid ci làmmiñu ku tedd ki la jóge te amul sëlman allahumma salli ala muhammadin abdika wa rasulika wa ahli baytihi kama sallayta ala ibrahima innaka hamidun majid ba tey ci làmmiñu ku tedd ki la jóge te amul sëlmal allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin warham muhammadan wa ala muhammadin kama sallayta wa barakta wa tarhamta ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid ba tey ci làmmiñu ku tedd ki la jóge te amul sëlmal allahumma salli ala muhammadin wa ala ahli baytihi kama sallayta ala ali ibrahima innaka hamidun majid allahumma salli alayna ma'ahum allahumma barik ala muhammadin wa ala ahli baytihi kama barakta ala ali ibrahima innaka hamidun majid allahumma barik alayna ma'ahum salaatullahi wa salaatul muminina ala muhammadin annabiyil ummi googu tamit ci làmmiñu ku tedd ki la jóge te amul sëlman salaatu yooyu yépp amu ci benn bu ànd ak taslim te yépp ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam la jóge ak yeneen yu ni mel yu bari mënuma indi lépp loolu di wone rekk ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yam ca bañ caa boole sëlmal maanaam wasallim wala wasallam lu jaadu la lu mën a nekk la lu ñuy nangu la lu mel na nga ne kon sallallahu ala muhammadin kenn waruta wax ne defu ko nangu ndax amul wasallama aha kay moom sallallahu ala muhammadin bokk na ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi gën a wér te gën a jàppandi yépp gën cee yomb gën cee gàtt boo demee ci téere afdalu salawaati ala sayyidi saadaati bu yusuf ibnu ismail da nga fekk moom sallallahu ala muhammadin muy fukkeelu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yamu andi ca téere ba di leeral lenn ci ay njariñam di ci andi la ca Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani wax jële ko ca sëriñam Cheikh Ali al-Xawaas radiyallahu anhuma ñoom ñëpp di wax njariñi sallallahu ala muhammadin ca ñoom ñëpp ay góor yàlla lañ yoo xam ne duñ yàq seen temps ci lu amul njariñ ba tey da nga fa fekk tamit waxi alxaafid as-Saxaawi jum jële ci al-Fayruzbaadi moom mu tuxale ko ci waxi as-Samarqindi moom as-Samarqindi di ca wax ne moo dégge ci Seydina Xudar ak Seydina Ilias ñu ne ñoom ñaar ñépp dégg nañ ci sallallahu alayhi wa sallam muy leeral lenn ci njariñi sallallahu ala muhammadin dañuy bañ a guddal moo tax indi wuñu njariñ yi ndax mas nañu cee wax mas nañu cee def waxtaan
waaye li nu tax di wax rek mooy indi ay firnde ci wérug salaatu googi di sallallahu ala muhammadin donte àndut ak taslim. kon képp ku ko jàppoon na nga ko gën a fonk gën koo jàpp ndax jàppandi na gàtt na yomb na bari na njariñ. li ci nekk ci ay secret nag daanañ ci waxtaan lu bare waaye mënuñoo jeexal li ci nekk ci ay secret moom sallallahu ala muhammadin. kon bu leen ci kenn taxa deltu gannaaw. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.